Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey lundi di 3 janvier 2022 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. ca Ziguinchor ñetti nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci ay accident yoo xam ne ñu ngi am ci diggante dimanche jàpp lundi benn accident bi mu ngi am lundi ci diggante dëkk bu ñuy wax Tëbbi ak Tobor ci booy dugg Ziguinchor. ñu ne ab moto Jakarta boo xam ne dafa yeboon ñaari nit moom moo dal ci ab oto boo xam ne dafa paanoon ba ñu remarqué ko ñaar ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci moto Jakarta ba kon dañoo ñàkk seen bakkan ca saasa. guddig dimanche jàpp lundi itam keneen koo xam ne it moto Jakarta la doon dawal moom moo dal ci ab taxi ci fu ñuy wax voie des 54 mètres ca commune bu Ziguinchor moom nag ñu ne ay waxtu lañ ca teg rek mu ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamee ne amoon na ay gaañu gaañu. ba léegi beneen accident boo xam ne mu ngi am ci altine ci bëccëg ci diggante Ziguinchor ak Bignona foofu itam ay nit yu bari am ci ay gaañu gaañu. prisonniers yi nga xam ne nag dañoo nekk ca kaso bu Koutal nekk fële ca Kaolack ñoom nag dañoo tàmbali ab grève de la faim muy xiifal boo xam ne tàmbali nañ ko samedi bii ñu génn. li waral li ni mel nag moom mooy nee nañ dañuy ŋàññi lekk gu ban goo xam ne dañ leen koy jox foofule ca prison ba. démb nag ñoom prisonniers yooyu nga xam ne ñu ngi xiifal dañoo nemmeeku ne kenn ci ñoom daal dafa am jafe-jafe ci wér-gi-yaramam ci lañ ko yeggee ñi nga xam ne ñoom ñooy administration bi ba sax ñu mujjee ko évacuer ci infirmerie bi nga xam ne mu ngi nekk foofule ca prison ba. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy fële ca Kenya foofu nag lu toll ci juróom benn nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci ab attaque boo xam ne mu ngi am ci fi ñuy wax comté de Lumu di benn région boo xam ne mu ngi nekk ci est bu dëkk ba dend ak lii di Somalie. ñi nga xam ne nag ñoom lañ njort ne ñoo def boobule attaque moom mooy rebelle yu Shabab. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy fële ca Brésil foofa nag njiitu réew ma di Jair Bolsonaro moom la ñu hospitalisé ci ab hôpital boo xam ne mu ngi nekk ca capitale ba di Sao Paulo. moom nag 2018 ba léegi day sooxaale ak lu ñuy wax occlusion intestinale gannaaw bi nga xamee ne dañ ko jamoon fekk mu ngi doon amal ab campagne présidentielle. loolu sax tax na diggante 2018 ak léegi jot nañ ko fi opéré ñeenti yoon. dañ koy jeexalee xibaaru sport gaynde Sénégal nag fi mu nekk nii daanaka mot nañ ci waaj bi nga xam ne ñu ngi koy waaj pour dem fële ca Cameroun ngir teewee Coupe d'Afrique bi gannaaw bi nga xamee ne kii di Sadio Mané ak Edouard Mendy yegsi nañ fii ci Sénégal ci bésub lënd bi. fi mu nekk nii nag attaquant bii di Ismaïla Sarr nga xam ne mu ngi nekk fële ca Watford moom daal la ñuy laam-laamee dina ñëwam déet gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon ab gaañu-gaañu. Cheikhou Kouyaté ak Alfred Gomis ñi nga xam ne dañ leen testé woon positif coronavirus ñoom suba dinañ ñëw fekk ci gaynde yi lii la leen lo tey ci ay xibaar defar seen taw lañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda
48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24